voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko bala ñuy dugg ci actualité bi dañuy nuyu suñu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bik fi 94 Walf Sénégal kay faxal bi xeer mi ziyaan alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn di leen jaajëfal di rafetlu bu baax a baax ànd gi nga xam ne nii yéen a ngi ko ànd ak ñun ci waxtu wu nekk ci jamono bu nekk ci bis yu ne ñu gis partage yi ak sem yi ak commentaire yi dañ leen ciy jaajëfal wala actualité bi nag tey dañuy ñëw ci loo xam ni du ma ni mosul am ci Sénégal waaye c'est la première fois yenn ci sénégalais yi ñu ngi wax ni ñii lii maanaam lii ñu ngi koy door a gis loolu lan la mooy procureur yi nga xam ne ni dañoo génn voilà di wax ak askan wi di wax fi ñu toll loolu nekk loo xam ne nii lu am solo la mooy procureur yi nga xam ne nii maanaam procureur Baye Mbacké Sylla ak procureur Ibrahima Ndoye ak voilà procureur yu baree bari yoo xam ne ni wax di yàlla daje nañ di wax Sénégal fi ñu toll te loolu lu am solo la xam nga daan naa leen wax ni leen gis nga ñii ñu jox réew mi ay boromi xam-xam lañ gis nga Ousmane Diagne boroomu xam-xam la maître Ousmane Diagne ndax bari na ñoo xam ne xam na nit ñi képp koo xam ne nii topp nañ la ba jàpp la maanaam loo am lay moo tax nit ñi jàppoon ni maanaam mbir mi dafa yeex déedéet bëgguñu voilà ñu jàpp koo xam ne nii lañ koy jàppee defu ci dara dañ lay bëgg maanaam bu ñu la toppee ba ne jàpp la ñu xam ne yow mii liñ lay jàppee yaa ko def te doo ci mën a voilà weddi dara te boo xoole bi fi Macky Sall nekkee jàpp yi nit ñi dañ doon kaas waaye xoolal jamono yi ñu toll nii jamono yi Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye kon ci jàpp kenn kaasul gisoo benn sénégalais bu kaas wala boobu gisuma benn sénégalais boo xam ne ni mi ngi kaas ci ñii ñuy jàpp parce que képp kun fi jàpp ku nekk rek lan la jàppe yaa ko def nan ngay def ba génn ci nag yaa koy wax voilà am na ñoo xam ne sax ñu ngi naan voilà ñii bu ñu jàppee ñii waruñu delloo rek ñu daal leen di bàyyi loolu seen xalaat la dañ leen koy nungul waaye ñii nga xam ne ni moom ñoo seq mbir mi ñii nga xam ne ñoo nekk ci kanam ñi nga xam ne ñoom lañ dénk voilà lu jëm ci loolu am nañu xam-xam bi te lu ñu def xam nañ ko kenn du leen jàngal seen xam-xam ndax nit moom li mu jàng ndax xam-xam daa yombul rawatina nag xam-xam boo xam ne ni danga koo am ba pare kenn mënu la cee jënd te doo ko jaay mu leer na ne ci xam-xam bi ci ngay yem voilà amul lenn loo xam ne ni danga ko ci dépassé xam nga loolu dafa nekk loo xam ne nii lu mat a bàyyi xel la jaay doole ci réew mi jeex na voilà parce que ñi ñu dénk réew mi xam nañ fi ñu jëm moo tax Sénégal day changé de maanaam bu ñu nee la procureur yi ñoo génn tey jàkkaarloog askan bi di wax ak ñoom dama ni du ma ni mosu fa am de waaye c'est la première fois man ma gis ko te Sénégalais yi baree bari loolu lañ wax aw askan buñ la jiitalee ak ku mu mën a doon dangaa war di génn di rendre compte di wax ak saw askan parce que loolu mooy tax ñu mën a xam bu baax a baax ne Sénégal gii kat mi ngi am changement te mi ngi dox tam ñu ngi changé moo tax procureur yi bu ñu dajee démb wax dëgg fa yàlla ñu gis
procureur Baye Mbacke Fall ak yeneen procureur yi nga xam ne macha allah seen liggéey ak seen xam-xam kenn dootu ko weranteeti moom ñii moom seen xam-xam moom kenn dootu ko weranteeti seen xam-xam kenn dootu ko weranteeti voilà moo tax sénégalais yi démb kontaan nañ tàccu nañ leen bu baax a baax a baax a baax te kontaan nañ te lii day wane ne rek Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom voilà bu leen maanaam boo gisee tey ñu naan jàpp-jàpp xam nga bu njëkk bu ne jàpp ñu ni Macky Sall lay jàppale nit ñi waaw parce que mooy président nangam nangam waaye tey kenn soñul ni maanaam Bassirou Diomaye Faye jàppale nit ñi te ñii bala ñu laa jàpp dana am ay firnde yu wóor yu leer waaw ba buñ la jàppee yow doo am lay keneen du am lay kenn du mën a kaasit ndax lépp ci dëgg lañ koy teg te loolu lu am solo la te foofu la ñuy xaar Sénégal ndax Sénégal am nañ boroomi xam-xam yooyu noonu voilà moo tax sénégalais yi démb daal wax dëgg yàlla nee naam daal lii moom xam naa ne dal na xel te dalati na xel ngay wax kay moo tax gaa yi naan wala gaa yi ñu war a jàpp gaa yi nangam fekk est-ce que bi ko gaa yi wax fekk gaa yaa ngi dox loolu ci suuf te xamuñu ko woon parce que bi ñu génnee tey wax ak askan wi xam nañ ni kon gaa yaa ngi ci woon kan xamoon nañ ni kan ndekete gaa yi ñu ngi ci woon waaye xam nga rek voilà mais communication bii ñu def nii nag dafa amati solo voilà ndax population bi yu baree buñ ko naree di def léegi dootuñu ko def ndax bu ñu waree wax loo xam ne ni maîtriser woon ko voilà ñii wax nañ ci ba pare dootoo ci ñi mee wax voilà waaye bu fekkee ñi waxuñu nag voilà population bi ñooy wax bu boobaa mbir mi nag voilà day pëccëxoo voilà kenn du xam la wax ñi wax dañuy wax ñenn ñi danañ maîtriser ñenn duñ ko maîtriser voilà waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñooy nday mbili yi bu ñu génnee ba wax rek jeex na amatul kenn ku sañetee wax ca loola ndax da ngay xam ne kon ñii génn nañ communiquer ak seenu askan kan kenn sañatu ta wax jëm ci loo xam ne ni wax di yàlla maîtriser woo ko voilà kon loolu nekk na loo xam ne lu am solo la ndax bari na ay nit ñoo xam ne nii voilà yu mel nii voilà daanaka voilà ñi war a wax bu ñu génnul wax rek voilà ñi nekk ci penc mi ay wax te ñi nekk ci penc mi bari na ci loo xam ne maîtriser wuñ ko voilà lu mooy problème bi waaw boogee nag boobaa dañuy wax ay tojaangi rek waaye bu fekkee ñi nga xam ne nag ñoom ay borom xam-xam lañ ñoom lañ dénk mbir mi voilà wax ci fin ci toll voilà loolu day nekk loo xam ne ni kon sénégalais yi dañuy daati dañ ci agréer voilà te nag sénégalais yi ñoo yey ndax bu fekkee ñi nga xam dañ leen a dénk mbir mi génn ñu wax sénégalais yi tamit ñoom ñooy gën di wax rek te bu boobaa li ma wax rek paccoxoo moo tax daal ñoom bi ñu génnee wax ni wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne nii lu am solo la ci sénégalais yi nga xam ne nii dañoo bëgg seen réew dañoo bëgg seen avancement am réew kon loolu nañ ko xam bu baax a baax kon daal procureur yaa ngi noonu démb daal génn nañ wax ak askan bi wax nañ fiñ toll te amaana incha allah rabbi kàtt na suñu borom sénégalais yi ci boppam wax dëgg yàlla kontaan nañ ndax ñu ngi door a gis lii voilà parce que état yu bari jaar nañ fi xëy na nag mos na fee am waaye daal commentaire yaa ngi noonu ñu wax ñu ci ban at la amoon ci ban régime waaye régime mu Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko moom gis nañ ay procureur yoo xam ne nii ay ponkal lañ génn jàkkaarloog askan bi wax fi ñu toll te loolu wax dëgg yàlla lu am solo la foofu moom dañ fiy xaar borom xam ndax borom xam-xam yi ñoo war di jiitu saa su ne borom xam-xam yi ñoo war di wax saa su ne bu ko defee nag ñun ñi nga xam ne ni voilà dañuy ñëw foofu voilà ci seen xam-xam daat ci xam nga taafantoo voilà su ko defee rek ñu jariñu ci seen xam-xam loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo loolu mooy li am solo voilà kon daal liggéey bi daal mi ngi avancé voilà sénégalais yi yàkkamti woon jàpp ni maanaam ñii moom voilà dañuy seetaan ak dañuy kii waxoon naa leen Ousmane Diagne bi xam naa ne da ngeen koo xamul waaye borom xam-xam la boo xam ne bu ngeen ko xamoon da ngeen dal ta xam ni macha allah lépp dina sotti dina baax incha allah rabbi kàtt na suñu borom voilà ndax loolu la ñëpp soxla parce que boo xoolee ba tey rek lii yëpp rek lan moo ko waral mooy ay nit ñoo xam ne nekk ci réew mi fuqale amuñu ngor voilà loo leen jox ñu dëxañoo ko
voilà lijjantiwun sénégalais yu wopp lijjantiwun sénégalais yu sonn ñoom seen yoon nekku nga seen gafake di fees rek voilà tey jii xoolal rek ay nit ñoo xam ne wax dëgg yàlla fii lañ nekkoon di ñu wan loo xam ne nii image boo xam ne ndekete bokkul ak image bi nga xam ne ni mooy seen vrai image tey jii gàcce la tey jii ay nit ñu leen di tudd ci loo xam ne ni sénégalais yi ñoo ko mooma ñu leen di jàpp ñu naan wala delloo nañ wala delloo woon beneen bi des tamit moo di li may wax naan dafa cee am sénégalais yoo xam ni ñuy wax naan képp kun ci jàpp boo delloo ba pare waratul laa bàyyi ngay delloo voilà loolu am na ci réew yoo xam ne dañuy def loolu voilà boo demee ci occidentaux yi mais ba tey bokkul amoo occidentaux yi boo fa demee boo sàccee voilà même buñ la tëjul ci kaso bi boo sàccee buñ la laajee maanaam da nga ci tegaat bu ñaax maanaam bu fekkoon da ngaa waroon a joxe téeméeri junni masala maanaam bu fekkee da ngaa waroon a rembourser téeméeri junni 1 million ngay rembourser maanaam buñ la woowee bu fekkee da ngaa jël alalu askan bi ñu wooru la nga war a delloo alalu askan bi nga jëloon téeméeri junni maanaam boo ñëwee 1 million ngay joxe doo joxe téeméeri junni yi yem ci de 1 million ngay joxe waaye aywa est-ce que loolu tamit voilà parce que bokkunu ba tey ndax fii Sénégal moom Sénégal la te yaakaar naa ni lu ñu gën a avancé rek lépp di gën di leer waaw lu ñu gën a avancé lépp di gën di leer te lii nekk na loo xam ne leçon lay doon pour ëllëg beneen Sénégal waaw kan ragal naa ne fi mu toll ni Sénégal dana tabaxu boo xam ne nii ëllëg incha allahu rabbi kàttanu suñ borom ñeneen ñu fi ñëw bëgg a def lu mel noonu wax dëgg yàlla dana moytu bu baax a baax xam ni kat Sénégal ga woon ak Sénégal gi léegi wute na voilà ndax boo jëlee alalu askan bi da nga delloo waaw parce que li problème bi mooy ay dirigeants yu sérieux ay boromi xam-xam ñoo téye réew mi te ñooñu caaxaani woon réew mi kan ku fi jëli fi jàmbur ku nekk da nga ko delloo voilà bu la leeree na loolu da nga ko xam boo ko defee sa bopp rek jeex na kenn dootul jël yëfi kenn voilà te loolu nekk na loo xam tabax bu am solo la te gis naa ni ñu ngi ci yoon moo tax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko man daan naa wax ni am réew pour mu baax dëgg-dëgg ci njiit yi lay doon voilà bu njiit yi jubee kocc am fulla ak fayda ci seen bopp bëgg seen réew léegi rek incha allah rabi réew mi tabax parce que bari na ñoo xam ne tappale ya nekk ak njuuj njaaj yaag jubadi gi maanaam njiit yu dëng kese leen ko indi voilà xam na ni seeni njiit dañoo dëng waaw bu ñu dëngee nag faaw ñuy dëngal moo tax njiit moom bu jubee rek ña ci ginnaaw topp ci ginnaaw ñëpp dañuy jub mais bu dëngalee rek ñëpp dëngal voilà moo tax nag gis ngeen ko voilà kon procureur Baye Mbacke Fall a ngi noonu waaw procureur Baye Mbacke Fall moom laa ci gën a ràññee moom waaye nag ak i moroomam macha allah génn nañ daal wax na noog askan wi nag lépp leer na ci seen bopp nag fi mu toll nii voilà parce que askan wi moom léegi tele ci poos lañ yor voilà lu xew ci dëkk bi léegi xam nañ ko ndax Ousmane Sonko premier ministre dafay yee ndaw ñëpp pour ñu focus ci seenum réew pour ñu focus ci politiciens yi pour ñu xam liy xew ci seenum réew moo tax démb li doon am sénégalais yëpp seetaan nañ ko ci seen télé ci poos muy seen téléphone yi nga xam ne ni voilà lépp lu xew ci àdduna bi mu nekk ñu koy gis kon daal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax yéen procureur yi nekk ci biir Sénégal bi yëpp yéen borom xam-xam yi voilà gis nañ ni macha allah lépp yéen a ngi ko teg ci rang yu jub voilà te rang yi moom bu jubee rek Sénégal yi topp seen ginnaaw moom rang yi nii lay def rek jub kocc te loolu lañ bëgg te loolu mooy tax Sénégal avancé bu gaaw mën nañoo dabe de waaw mën nañoo dabe bu gaaw sax mën nañoo dabe ba sénégalais yenn yi naan lii man fooguma ko woon mën naa ne voilà parce que question de dirigeant la rek voilà kan mi ngi noonu voilà kon daal loolu nekk na li nga xam ne ni moom lañ leen fi doon indil xanaa bi ci dolli tuuti rek mooy li may wax rek saa su nekk rek dafa am ñoo xam ne ni waruñu yor téléphone bu ñu yoree téléphone nangu leen téléphone bi ngeen denc ko xam nga booy bi ñuy wax Sambaka tam nekkoon ci TikTok bi xewoon na fi loolu siiwoon na fi nag waaye li naan siiw du jàmme borom amoon na aw yoon nag waaye yoon woow maanaam li ma naan yegg daa yombul ndax gisoon na aw yoon te jëloon na yoon wi
waaye li naan yegg daa yombul te siiw du jàmmi borom loolu moo ko dal moom Samba Kam yi bi mu fi njëkkoon daa génn benn phénomène la benn challenge la doon def mooy rang ba ñëpp xam ko ci voilà fu ñu ko fay éviter fu ñu ko fay yóbbu mu ngi soon yoon wi ba cat voilà dal ci kawam wala boog voilà ñu jàpp ko fi yóbbu ko voilà mu génnaat ñu mayaat ko sansam voilà mu génnaat toog na lu yàgg na kenn dégg ko tey nag xëy na xëy génn di dal ci kaw Ousmane Sonko ci xale bu ndaw voilà di wax ay wax yu tegginu du ko jëmale suñu premier ministre bii di Ousmane Sonko bi mu ko defee ba pare nag vidéo loola dagg nañ ko ba gaa yi dugal nañ ko ci internet bi voilà lam ci wax nag ku dem ci vidéo bi danga ko man du ma ci jaaraat waaye après nee na da doon testé di xool ñaari vidéo yi ba xam ndax vidéo bi xam nga maanaam fowee sa bopp ak ñàkkat am loo teg ci taabal ji bëgg di fowee sa premier ministre Sénégal gii rek laa ko gisee bu ngeen amul lu ngeen wax lu ngeen dem ngeen toog bu fekkee da ngeen a bëgg jàpp ne maanaam internet bi da ngeen cee bëgg dund te amu leen xam-xam du ngeen dem ngeen toog yow créateur de contenu nga raté nga asaw yoon dem nga lu yàgg nit ñi fàtte nañ la jàppoon nañ sax yaa ngi sa coin jàpp sa njaamu génn ci internet bi nga ñëwaat ci internet bi voilà ñu gisate la voilà pour nga am ay followers pour ñu lay semaka voilà yaa ma gën a xar commentaire nga ni naa dal ci kaw Ousmane Sonko génn nga amoo loo indi yaa ngi wax kenn partagé wu la kenn semu la nga ne mbir mi nekkul fii xaaral ma dal ci kaw Ousmane Sonko ci xale bu ndaw boo xam ne ni yow bu ñu génnee say at ci koo xam yow mat na la bàyyi ngay wax joo xam ne ngir bëgg am ay followers ak ay semaki commentaire xam nga chaque jour saa su nekk rek lii la ñuy wax internet bii du pour saaga du pour xasante du pour xiiroo du pour ŋaayoo kenn ku ci nekk bu fekkee mënoo bàyyi internet wutal sa yëfi bopp bul tooñ kenn nekkal ci lan mooy kër lan mooy sem parce que yéen da ngeen a bëgg buzz ak followers voilà moo tax nag voilà ñu baree daal jëlaat nañu vidéo ba moom Samba Ka lam ci wax nag ku xool vidéo da nga ko gis waaye xam naa ne daal téléphone yi xale yi di yor na war nañ koy nangu wala denc ko parce que problème la leen di indil voilà problème la leen di indil parce que damaa xamut lan mooy problème bi ba tax muy génn di wax loo xam naka su dul noonu te barki dee moo njaay la jóge fee nit ñi yërëm nañ ko yërëm goo xam ne mais xale yi ci boppam ñoo neexut a yërëm génn leen ci yi ngeen ne premier ministre du seen morom moom day liggéey voilà ni ngeen bëggee jàppe internet bi nag du noonu voilà mais nga joué sa ay sketch sax ngay gëstu voilà ñu lay bindal ay scénario nga mën a xam nga def say fi bopp yoo xam doo tooñ kenn doo saaga kenn mais dara waaye nag loolu xam naa ne ragal naa ne dana ko jural musiba ndax xam naa ne du ci génn noonu voilà dama doon kaf wala kafuma dama doon xool vidéo bi ak vidéo bi ban moo ci app ay vie ki sem da nga xam ne lépp dëgg la voilà parce que gars yi moom bu vidéo bi eggee ci ñoom moom ragal naa ne doo fanaan fi nga nekk waaw parce que da ngeen di fontoon nit ñi quoi Sénégal dañoo bëgg mu avancer dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo internet bi kese nekku fi di TikTok wala def vidéo pour nit ñi gis la nekku fi leneen a nga fi dañu koy def ñu ci bari dañoo am seen métier dañuy liggéey voilà ñi ngeen di gis ñëpp ñu ci bari ñu nekk ci internet bi ñuy wax seen xalaat ci internet bi ak kenn ku nekk voilà ñooñu dañoo am seen liggéey defuñu internet bi rek mooy liggéey voilà mais nag am na ñu ciy liggéey waaye tooñu ñu kenn nekkuñu ci kenn dañuy liggéey job comme job rek comme ni ko ñëpp di defee voilà waaye yow saa soo génne rek wala saa soo bëggee ay vie rek wala saa soo bëggee ay nga ne xaaral ma daal ci kaw Ousmane Sonko ñu koy def ñëpp loolu la mais loolu daa war a jeex voilà kon sama gars yi lii daal nekkoon na li nga xam ne moom lañ leen ci doon voilà doolil 94 Walf Sénégal daal lii leen indil way leen di abonné
way leen di partager way leen di sem way leen di commentaire di leen wax rek waaw ca kaw ca kanam rek voilà mbir maa ngi noonu